maaleykum sama gars yi na ngeen def nag ba am ngeen jàmm rek ci siyaar leen bu baax bëggeetu leen bu baax a baax a baax waay waaw gis ngeen ñu ñëw si actualité bi rek maanaam li nga xamante ne xaw na si journée bi yéen ñëpp ñoo ko déggandoo damay ñëw pour def ko bref rek maanaam joxe les détails daal ñii ma dalal seen xel genn wàll gi bi si njëkk ñëpp xam nañ ko mooy la bonne nouvelle Falla Fleur mi nga xamante ne bàyyi nañu ko ndeysaan mu nekk nag joie ba rëy ngeen gis ay vidéo am noonu muy wane boppam ndeysaan di wane bracelet bi voilà mi ngi noonu fier bëgg Ousmane Sonko waaw ndeysaan ñoom ak li leen tee yëpp bu ñu génnee dañuy fier kontaan wane seen bracelet ndeysaan Falla Fleur yal na yàlla defal jàmm waay macha allah billaay wallaay mi ngi noonu gis ngeen bu ñu génnee ni ñuy joué ay vidéo bi nekk noonu à côté aussi tamit li nga xamante ne mooy délibération bi nga xamante ne war naa am le 17 ñu am si yaakaar bu baax CEDEAO te en même temps yaakaar naa Cour suprême tamit jour boobu lay bu ma juumu jour boobu moom tamit lay délibéré ndeysaan gars yi nee naa leen dafa am la ma leen yàgg a wax ñu ngi si dernier virage bi te fii yàlla dafay dugal loxoom bu baax a baax ndaxte bala yàlla joxee nguur yàlla nguur gi mu la jox nga bëgg see def li la neex parce que da nga nekk buur léegi faaleetoo maanaam li nga xamante ne mooy yoon yow yaa ngee teg sa sañ-sañ parce que tu es buur da nga nekk président maanaam da ngay teg sañ-sañ man waaw da ngay teg sañ-sañ te yoon mayu la loolu voilà donc dinañ toll foofu buñ tolloo foofu ne yàlla na moo lay wan ne man maa la joxoon nguur gi voilà li tax yàlla di la woon loolu bu mu la koy joxula ko woon pour maanaam nga maanaam nga teg nit ñi maanaam ngay teg si nit ki loo xamante ne dafa ko si ab daram voilà yow yaa war a taxawaayu maanaam bu justice jaare wàccee yoon sax yow nga tegaat ko si yoon waaw donc bu tolloo fii nag yàlla nag mooy jël mbir mi en main waaw yàlla mooy jël mbir mi en main te gis nga temps bu gàtt bi jot nii temps bu gàtt bi des nii yàlla dina si wane ne yàlla dina la si wan la rëy yàlla dina wane la rëy laa xamante ne doo leen ko fàtte abadan ilaa yawmi din mbiri suñu borom la nag mu ngi suñu kanam barka alquranu karim du jaas day am wax naa leen ne leen Ousmane Sonko day bokk insha allahu rabbi tant que élection mi ngi am laa wax de voilà donc dem leen jëli seen carte d'identité ngeen waajal parrainage yi insha allahu rabbi li ci des ñu tekk ci loxo yàlla xeex nañu xeexati bu njëkk bi dañoo ñaan intervention ñu bàyyi gars yi bàyyi deuxième fois bi ñii macha allah tamit même chose ñii dee bari ñi tëj leen ci kaso bi ñii gële ci handicap ci laa xamante ne nag dañ am liberté maanaam manifester bu ñu gisee lu ñu naqari wala ñuy néewal doole koo xamante ne dafa jokk uniquement rek pour bëgg Sénégal ni ko keneen ak keneen bëggee ñu ne ko nag yow moom ñëpp mën nañoo laaj sauf yow donc mu nekk mbir moo xamante ne tooñeel la te yàlla bëggul kuy tooñ te incha allahu rabbi ni ma leen ko waxee rek yàlla dina leen woon boppam léegi du yàggal wallaay du yàgg lu gën a nag si mois bu yéeme sax waaw côté spirituel nag maa ko wax si vidéo bi mois bu yéeme nag si ñi nga xamante ne ay tooñkat lañu yàlla dénk leen dara voilà wala mu dénk leen ndomb tànk ñu si def lu leen neex weer wi seen weer la xaar leen ko ne man Mbaye Mano maa leen ko wax